waaw vraiment maa ngi masaw waa sama fans waa bool gépp quoi waaw lam moom nii la quoi da ngay ñëw bëre xam nga daan wala ñu daan la quoi wala nga def match nil waaye man dafa am lu ma bëgg a leeral quoi gannaaw bu ma ñoom Franc daanee boo xoolee combat bi dama dóor gauche droite quoi après moom mu rappel ma quoi bi ma rappelé nag laa gëj a xam li xew quoi xam nga appui bi may song ñu bëri yaakaar nañ ni song bi moo ma daaneel quoi mais du song bi xam nga bi may song dama gis ñetti mbaam xoox yu ma song quoi yu ma topp di ma song man gisuma woon ñoom Franc quoi waaw bi may song noonu man song yooyu yaakaar naa ne nit yàgg na mbër yàgg na ma koo song te daanu ma quoi waaw ñu bëri sénégalais yu bëri nañu naan waaw dafa ni ko Franc songee dafa yomb quoi di leen xamal ni lamb dafa am ay réalité quoi waaw bi may daw di song man gisuma ko quoi moom waaw li ma gis mooy ay ñetti mbaam xoox yu ma song xam nga waaw di interpeller CNC quoi waaw CNC ñu gën a xoolaat waaw Franc quoi parce que mbër booy bëre kenn ngay bëreel quoi mais bëree di bëreeg ñoom ay ñaari nit xam nga waaw maa ngi jégalu ñëpp nag quoi lamb moom vraiment man comprendre mu ma quoi